xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk président de la commission bu CEDEAO maanaam ki nga xam ne moom moo war a daal di diriger CEDEAO kii di Alioune Tine di njiitalu kuréel bi ñu dippee African Zoom Center ak kii di Adama Gaye di ak journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal am nañ ay gis-gis yu waroo jëmale ko si luñ daal di tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di diriger kuréel gii di CEDEAO si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Alioune Tine ne Sénégal dekkiwaat na Sénégal duggaat na ci scène politique internationale bi ndax ne luñ daal di tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu kuréel googee di CEDEAO ne li ni mel daal dinay wane que ne ministre des affaires étrangères bu bees bi nga xam ne moom lañ daal di tabb ci bopp réewu Sénégal kookee da cee daal di liggéey amal ci ay démarches te ne li ni mel moom moo sabab moo ngi jaajëfal di encourager ak a féliciter kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne dugalaat na réewu Sénégal ci diplomatie internationale bi ginnaaw nag ba kookee di Alioune Tine yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Adama Gaye ci saasi la ko daal di feresu kii di Adama Gaye ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab ñu daal di tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu CEDEAO du lenn lu dul que ne heure am dafa daal di jot ne CEDEAO nu ñu fay tabbee président yi moom mooy que ne daa am aku zone boo xam ne à chaque année daa am koo xam ne moom lañ fa war a daal di tabb te ne ren dafa daal di tombeek tuuru waa réewu Sénégal te ne li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye donc ne loxo kenn dugg ci du relation diplomatique du lenn waaye heure bi nga xam ne moom la ñu waroon daal di tabbee président bu Sénégal ca boppu CEDEAO heure boobee moom moo daal di jot li ni mel daal di tombeek son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk ci boppu réew mi te ne li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di koy tabb ci boppu CEDEAO donc ne mérite amu ci waaye nag ne li ni mel du tee mu daal di féliciter son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci raay bu bees boobee ñu daal di koy tabbal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.